li gën a fës ci ayu bés bi bokk na ci jàppaatub ki nga xam ne moom mooy Baye Modou Fall ñi gën koo xam ci Boy Djiné ci fàttali Baye Modou Fall dafa rëccoon ci fi nga xam ne moom mooy kaso bañ ko dencoon biñ génnee mën nañoo wax ne ki nga xam ne moom mooy Baye Modou Fall yëfi jinne dëgg la def ndax ak interview la tënk ak ki nga xam ne si nii moom mooy Khalifa Diakhaté laataa ñu koy jàpp ba tey ci affaire Boy Djiné ñi nga xam ne ñoo ko teg loxo di gendarme yu li ñu xamle mooy ki nga xam ne moom mooy Baye Modou Fall ñi gën koo xam ci Boy Djiné dafa bëggoon a génn dëkk bi biñ amee ay renseignement ci Baye Modou Fall moo ngi waaj a génn dëkk bi ci lañ ko teg loxo fi nga xam ne mooy Missirah ci côté Tamba ginnaaw loolu ab accident gu metti lañu nemmeeku fi nga xam ne moom mooy diwaanu Kaolack juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ñoo xam ne ñoo bokk benn famille waaye li gën a yéeme ci mbir yi mooy ñett ñoo xam ne si nii ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan liggéey bu am solo la gendarmerie nationale def ginnaaw bi ñu defee ab opération teg ci loxo lu toll ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett si biir ñooñu am na juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ñoo xam ne si nii ay doomu sénégalais lañ wala itam ñaar téeméer ak fukk ak ñett yoo xam ne si nii doomu Guinée leen ñeent ñoo xam ne si nii Guinée Bissau lañ dëkk ak ñaar ñoo xam ne si nii Sierra Leone fa lañ dëkk moo ngi xew ci samedi gi ginnaaw ba gendarmerie nationale def ab opération bu rëy ci diiwaanu Dakaaru Njaay coow li fi lëmbaloon ci borom ñaari tur yi président Macky Sall dafa mel ne àdduna ci waaye àddu boobu du lu askan bi doon séentu ndaxte dafa mel ne vidéo boo xam ne dañu ko filmer muy xam la ne que tànk moo fi nekk li nga xam ne moom mooy borom ñaari tur yi du ci musa am daayira Xidmatul Xadim doon amal set setal waaye itam sekatib canal yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee li wër jumaa ji ci fàttali daayira Xidmatul Xadim ñoom ñoo sàlloo lépp lu wër jumaa ji ci wàllum setal wala itam ak entretien ci xamle daayira Xidmatul Xadim di daayira bu yàgg nekk fii nga xam ne moom mooy Touba ñoom nag basé wuñ ci dara xanaa ci seen kopparu bopp ci la ñuy doxee di amal seeni yëngu-yëngu waaye itam di ci defar ak te gi sàmm li nga xam ne si nii moom moo wër jumaa ji ci seen kopparu bopp ba tey ci xibaaru ayu bés bi ki nga xam ne moom mooy porte parole des mourides Cheikh Bass Abdoul Khadr woowoon ñi nga xam ne ñoom ñooy chef de village di féetee fi nga xam ne moom mooy diwaanu Touba li mu doon sàkk mooy ñi gën a wormaal li nga xam ne moom mooy suufu Touba yi waaye rawatina li nga xam ne moom mooy digle yi nga xam ne Serigne Mountakha digle woon na ko loolu moo gën a fës ci ayubés bi jox leen dig daje ba beneen yoon di gën a fës ci ayubés bi ak Serigne Khadim. après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.